jërëngeen jëf mbokki xarit yi ñu siivu ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm ci teewle bi saa sunu àddoo mbokki nag di leen baalu àq bu baax ci dabast bi macha allah di ziaru sénégalais yépp tey nag ñu amaan mbégte comme niñ koy defee heure bu ñu taalee suñu ay caméra rek ngeen gis ko am solo ci suñu ay écran yi ñu leen di indil tey nag bëgg nañ ko présenté ci réew mi ba ci bitti réew macha allah mu marqué empreinte di jàmbaar di ndaanaan wala dama ko bëgg lool ndax ndaanaan la dañ koy daari bàyyi mu daal di nuyu bu ñu jaay mbégte ziar nañ la bu baax. Mame Mor Diop maa ngi lay ziar bu baax di ziar waat vraiment di nuyu Mame Mor Diop bu baax di la ziar. Di yeesalaat sama kuleere ak yéen. Di bégit si ñëw bi ngeen ñëw fii sama kër yaay. Fi nga ñëw ñu. Sama yaay moo ko moom. Kër cosaan. Waaw kër cosaan la sama papa ko ko jox. Sama soxna moo nekk ak moom fii. Ci kër gi. May kontaan vraiment si ñëw fi parce que man fii rek laa am. Am naa ay kër nag. Waaye fii mooy sama fii mooy sama trésor. Fii mooy sama lépp. Donc di leen nuyu di nuyu waa Media Act ñëpp. Di leen ñaanal yàlla aussi yàlla na yàlla dolli seen jàmm ci daraje yonent bi danaa ba ma santee yàlla julli ci Mouhamad nag may ñaanal yàlla sama papa borom kër gi wax Laaji Balanaar Mbeng waaw yàlla na xippee àjjana moom ak ñaari waa juróom yaag magam yaag rakam yam fa fekk te yàlla tas ñu ci barkeem di nuyu sama yaay ajaratu Njengi Njaay bi nga xam ne tey mooy borom kër gi yàlla na fi yàggati wér di ci teg suma grande sœur Fandoy Mbeng ak Mokuma Mbeng suma taw yaay ak Jàbb suma rakk Ablaye Dieng Thiat di ñaanal yàlla suma rakk ja Fassek Mbeng yaay yaram ndeer fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee di la nuyu di kontaan daal vraiment ci sa ñëw tey fii ci sama kër yaay suma saal macha allah jërëjëf Ndour Ndiaye Mbeng di la sant bu baax yow itam ci sa disponibilité. macha allah yombut heure bu ñu la soxlaa rek dafay daal di yomb ci ñun lool comme dañ la fekk kër cosaan nag kër gi nan la def nan yan action nga fay fàttali fa. Waaw xam nga kër gi li may fàttali bari na parce que ñun buñ fi ñëw ñu fi ñëw 1974. 74 lañ fi ñëw. Donc ñu ngi njëkkoon dëkk ne ci wetu ancien police bi. Waaw yàlla mi dëratuwul bi ñu touché fii ci Asolem ba tey. Sama yaay dafa jóge foofu yàlla joxaat ko fii. Donc muy këru cosaan. Kër goo xam ne ni buñ fii ñëw boobu ay tuut tànk la parce que 74 ak léegi yàgg na. waaw yàgg na. yàlla mi dëratuwul nag dafay dafay suñu suñu njiglaay. ba pare di fàttaliku ci ñun suñu temps jeunesse. bi mu nekkee xale. fii sama yaay dëkk tey jii fii lan daan koñ bi lan daan foowee. donc tey bu ñu demee tey ba am fi kër. nekk fi ak sunu wayjur bu jigéen dañuy gën a santaat yàlla bu baax li may fàttaliku daal bari na. bari na ah bari moo tax ñu gis tout le temps heure bu ñu la soxlaa rek malgré macha allah am ngay kër yàlla na yokk mais da ngay taamu fii daal. waaw fii parce que fii mooy sama gàllaaj. mooy li ma lay wax rek. waaw fii mooy sama gàllaaj fii mooy sama trésor. fii mooy sama Amérique mooy sama France mooy sama lépp. waaw parce que kër goo xam ne ni ba nga fay nekk tout tànk nga. xale bu tuuti lañu. donc tey nga dem tey ba nekk fa am sa jabar nekk fa. say doom nekk fa. voilà loolu ak kenk la. moo tax kër gi kër la daal goo xam ne ni maanaam porte bonheur la ci ñun. waaw parce que biñ fi dëkk si biñ fi dëkk si. sama yaay. boobu mën nañ ni ñun xajaguloo xaajuloo am jabar bay ami doom. donc tey buñ doon yàlla dimbale tey ñu dem ba am jabar am ay doom. ba yàlla may ñu yeneen kër mais bu tee toujours fii rek. moo ñu nekk suma trésor. man fii rek laa am. macha allah am na solo lool fii rek laa am di ko nuyu bu baax sunu yaay jooju di ñaan suñu borom defal ko jàmm. amiin amiin. di ñaanal wayjuru jiite jëm suñu borom defal ko taw fi fa mu taxaw. allah wa amiin. waaw sa commencement sa commencement carrière Ndour Ndiaye Mbeng marqué na empreinte ci li mu nekk. waaye macha allah yu bëri duñ ko ci dégg à part génn way toogaat ñu gën a gis nga génn lool nag actuellement ci loo nekk waaye nag dañuy dem tuuti ci tàmbalimaa carrière bi way da nga ko doon ci ay maam. wala da nga bokk ci ngéwal gi rek neex baat ni war na maa mën a way. waaw déedéet bokk ma ci ngéwal gi rek. ñu damaa bëgg way.
yoy dama ko doon sama mam bi nga xamni mo jur sama yaay ñu ko xamay seigne jay gawlo waaw sama mam mo ñëk way radio sénégal waaw dégg na trop waaw sama mam bobu mo jur sama yaay ñeñu jay mo jur ndey mari jay gawlo mo jur abla jay mo jur bu bakkar jay mo jur bu jabay mo jur mam awon jay ak yaay jabay waaw man dama doon way parce que sama mam gawla la bu sekk wetch machallah ñu ko way radio sénégal bu dañ ni radio sénégal ñu ko ubbi waye ku amul nga lacc man ni fexel ba bu ko way bu fa way ko amul nga lacc fexel ba bu way gëne yu bari dañ lay bari delu gannaaw ba mu dess sama mam sama mam ak ubbi moko way ta teewul dunduna presque juroom ñaar fukki at ak lu pap yalla sokku jël waaw kon koku amna ci lu togon waaw am xam nga xam nga xam nga magu gawlo yi waaw yalla daf leen joxul xam xam nak da lay am luy xam lo xamé ni ba ci sama yaay mi ngi ni bu fekke né ni sa jabar dafa ëmb amna lo xam bu lako defarale sa jabar ci katunu yalla bu ko takké day mucc ak jam ndaysa dara du ko meul dara mu joge wu ci yalla du ko meul dara lay lay waye bu fekke yalla def na ba sa soxna am dom dang koy fay juroom ñaari faru xar mom ko koy fay dam ko koy fay ak juroom ñaar témèr ak juroom ñaar fuk mom ko koy fay lool sa lool secret la ah secret la ba pare bo la ci amna galaj bo xamni bu la ko defale bo yegge ci avion tay exemple avion bi daanu kep ku dond ak yow du faatu ci kattum yalla avion avion la wax té jawlo waaw donc gawlo bi dañu am ay secret amna ci yu bari yo xamné ni tay ji bu fekké né da nga lek ci ndab ba fot boko andek sama boko andek sama yaay amna lu ngoy defal rek yax bi dem ak kon sama yaay mi barna sét yax bi dañ amna garab bu ni galaj bu ni defa mu koy wax téméré pousse yi bu lako takalé ci katanu yalla xam man uni giré la won ah xam man ni dou dou la won man da na dama nekkon Italie amna fa jott dom ma ngi de passage ma ngi bu ni sax khadim ndag ak asbar bu ndog bébé fa le def na fa accident bo xamné ni dimbalal yalla ak katam suñu borom galaj bobu luma sori ci la bok machallah da galaj bobu sama yaay bako defal moko defal mokoy defal fi légui sax mag la mais daf koy defal légui par un an la koy def un an bu nek mu defal ak bu lem mu defal ci ñet wala ñent tek mais ay tan dan nako defal dan ci defal lu bare bare amna gis ay temps bamou la gëna nek tout tank ay kilifa yu bari ñu diko jël ci fi ci mom inshallah da xamale ko mag la fa wañu activité bi touti lool nak mom ñu ko jël ci bayam xam xam yu yeb sama yaay ñu ko jël ci bayam ndax mom moy taw bayam moy taw ah sama yaay moy taw ak ka sa donc gawla dafa am ay secret yu bari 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 yu nek ci wëndal way jëgul de waaw solo non la ci la bok ci la bok ñu jël sa temps légui buñu ñëw ci walu way comme wax nga ni sa mam daf daan way li tax ñu laaj question bi ñun ay guer lañ waye dañuy diglu way waye nak la xoku mo la musique yi xew xamna ci yoy wax guer way dañ ci diglu magi RTC di ci diglu Abdoulaye Nar Sambu ñoom ñep dañ ñëw di diggé ci ngay dugg ci seen gam di way ndax loolu la loolu mo xol lan wala yow yaay way bu dugg ci ñoy waaw xam nga man sama yaay ci ko jur moy lima la wax rek may sun yaay gam lo gawlo la man day dama ma dama ko namp da gawlo ya dakko ci aduna wa no way gawlo rek mo dan way wa man gawlo xamna ci dara ak jini di wa legui nak way la ko nek dug wa legui amatu guer wa amul geral amul njago amul sosse amul yeppay way wa mais nak li nga namp ba pare jangi wat ko du bokk li nga farat kon
Je suis un peu plus jeune. Vous allez comprendre parce que vous Période tabasque. Je suis venu à l'orchestre de Carnasse. À côté port. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus jeune.
donc ñu ci bari ñu ci bari ñu ci bari dañ na man duñu dem bëgg rafa lu jigeel bu mel non wa bobu kay nak mom ñu koy ñu koy dégg na ci ay yu ci xew yu bari sax wa donc amna ci way bobu sax mako lawal non ah way ñaan la sambay bayal bobu wa way la yo xamé ni sama mam bi jur sama yaay ni ko xamé señ bay gawlo wa moko daan wayal ku bëgg fal manam yow tay exemple nga bëgg ni da nga bëgg nek maire wala da nga bëgg nek directeur wala da nga bëgg nek ministre wala da nga bëgg nek président donc la and ak gawla bu sax mu la ko wayal fo tollu yalla mëna la ci dimbali lolu sax nak lolu uppi am ko ci tax lañu tar xissale ma sha Allah gis nañ jamono yi passé rek nekkon jitu rew avant mi nek ñi diro nga encadré won ko ci ay way ak ay ñom seen kon li nga wax ni lolu man nako firndel waaw parce que xamé man lay way man lay tegg sabar xam nga dama nam aussi tegg sabar ah galen bi wa xam nga du jaros lam la tuddé men ma mo sama prendo tambour major magba ba paré son papa Alhaji Balanar ndog nekkon théâtre national dernière soran ensemble lyrique traditionnel mom modon chef percussionniste bi fofu son papa mom mo yoron ciol na boko dege moy dund lol wa man damay ni may waye non lay tege sabar ba pare sam mam papam biko jur ni koy wax yugo fall mbeng moy bat jomelu tiawan ala xam ni wa tiawan lam wa tiawan moy ñun suñu fami man rek la ci talib serigne touba andé sa mais tiawan man dëkk man sama kër gi ma jëk am sax tiawan la ko tabax donc ñun ay bat jomelu lam ni may waye non lay tege sabar masallah ba pare sama tourndo du ndiaros amul fuma andul ak mom ci aduna tour du monde dem na ak mom italy sax mom muju dem na ak mom france belgique hollande allemagne angleterre spectacle yi lañu jëk mujjé def ak mom moy angleterre ak artiste bu mag bu ñu wax miles davis ah anglophone la angleterre la man ngeen teggel ko dul sax wolof man ngeen ko bakkal wa parce que sunu tourou xam nga dañ dan tegg ay xiin bay fa wa dañu tegg sabar dañu tegg sewru ba dañu tegg jembe dañu tegg tabala yoy yep da fa dafa ay spectacle partout dans le monde sunu tourou du jaros man nak ma ci nekkon nit vocal man ci biir groupe ma ci dal way ba pare bon ci di tegg sabar wa polyvalent la wol wa di way boole ak di tegg wa di lay ba pare bolé ci ak teug sabar lolou di nga ko man jorul xana wa non lolou nimbal ak yalla la rek manam dama namp way di way namp teug di teug nanga ko namp la wa te boko def parce que sama yaay xol ko papa moy monsieur yaay gawlo te munu ñu lay sama yaay munu lay wa ndey mari yaay gawlo rek mo daan lay ci suñu fami ni sama mam juuf machallah ak sama mi yaay bi nga xamne man ñun dafa tele gaay ñu wax abdou yaay yalla nako yalla yeureum amin mais doomu sax man nga doomu mbir te du nek te du tax te du tax nga nek ci spécialiste ndimbal ak yalla ngay am rek ap en plus que nak man dama beugul lay parce que bu lay gëna nek xalé yalla dafa def ma dan dem pikim sama kër mam man pikim la yaw pikim jël tapé la juddo magge asolem yaro pikim machallah man motax ma beugul pikim nak dan and ak sama ñu jaay di way ci ngenté yi ci tak yi comme ni lay waxe wa donc tay lolou meuna gëna jox sama fami yépp man dem na ci way machallah ni sama yaay juuf donc lolou nak dimbal ak yalla la machallah wa lolou nak man nga gisé musique wala ni nga dabé wa non la gisé dabé ta parce que gëna ma ngi djéggel dé lepp ci la bok waaw yalla ni yalla djéggel rek te yalla yombal lepp ci la bok machallah ak cheikhul khadim man nga gisé musique demo comme ni nga don def and ak sa trondo def tour du monde ak di dem ci yene orchestre di way ak legui musique bi legui yi xalé yi di def bo toge di setan jamono ni ngay nek yow musique nek ay 30 ans dem 35 ans ni nga don gérer sa carrière ak legui xalé yi ni ñu gérer sen carrière ci walu musique waaw ma ci profiter aussi bi ñaanal yalla sama dom Sidi Diop waaw dafa dem jinek waaw ma level 9 waaw inshallah waaw yalla dafa ko ci ndam barke cheikhul khadim ni dundu ba ñoom dal lepp luñ ci bëgg fofu yo ko xam yalla defal len ko wa c'est que musique bu dembe ak musique tay outé la parce que ñun
bu len di gëna mé xalé duma ko fat duma ko faté man dañ na jouer ba paré duma am sax 1500 soiré barké Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay dé dañ na jouer ba paré duma am sax 1500 mais bobu xay dag bi amul won wala si mais xam nga comme des fois comme ni publicité amé légui ni ak Facebook gi télévision yi waaw tambe bu lolu amul won bon des fois le jouer après RTS ñeu RTS ñeu donc des fois le jouer ñu jaarale ko ci ben yoon wala ñaar yoon xam na nit ñu ñu du ko xam do xam wallahi da ngay risque rek di jouer wallahi ay rek dal lam jouer ba ci ag yalla mu dëre tawul xaram dal ma rek mel ko grand dama nek ci interview rek waaw grand grand bal ma rek dama nek ci interview ni sama keur yaay ma ngi ni ci télévision bi la lay ñëw bi dama nek ci ben interview rek nga bal ma rek dëng après ma ngi lay wo dans 5 minutes sama keur yaay waaw ma ngi sama keur yaay waaw ah d'accord dama nek ci interview ni rek ma ngi lay wo dans 5 minutes waaw d'accord ñu may sama taw yaay ma sha Allah ñu mako ñak ba ñu ñëw waaw ci la quoi donc musique neex na légui dafa melni football bu ñëk ñom day fa ak ñoom Sadio Mané bokku nak xam nga wax Sadio Mané sens bi mu am bokku ñoom ak ñoom Mbaye Fall ñoom Mbaye Fall mo dakko le football ñoom fukki Sadio Mané waaye sens bi Sadio Mané am ñoom amuñ ko mais nak ñoom nit bark ñoom ñu gëna barkel le parce que tay gi tay ñoom tay football nañu ba ñu ñu bayé Touba Fakal la ba fi mu nekk ni fu Mbaye Fall dem wala aujourd'hui wala Léopold Diop wala Boy Bandi ngay xam ni ñi Touba Fakal la barké top na len waaw barké top na len waaw légui jamono ji ngay teug daawu am 1500 bi nga ñëkke bi grand théâtre da taxo ci buntu bi ndax fatlikoo won nga jamono ji sorano la bëgg wax waaw sorano waaw ma sha Allah dama la yéene grand théâtre waaw waaw sorano bi bu ñëkke daawu bi ko fess ndax sa fa dem na ci bi ngay teug am ni 1500 sax dawo ko dajé waaw bobu xam nga bi ni jouer au début comme orchestre bess la bu demé ba ci digi bi nak ah Touba Fakal la commencé na nak di neex waaw ak dugu yalla day fa mo wacce 10000 waaw day fa mo wacce 20000 day fa sa mo wacce ci lu or ma sha Allah bobu ñom mer bi ni wax ak sa jey yaay jor yalla ma xippé aljana bu ma sanu bu ma sanu jouer ba paré day yex xass bari may ma ni ma yow sama dom nga ma sha Allah ba ñu yëkëti ko jox ko sama yaay ak sama papa bon ak par rapport ak légui ni bokku bokku waaw bokku xalé yi légui mën nañu wacc sax ci kaw chaîne légui 10 millions waaw 20 millions ma sha Allah yalla lay seen jëk yalla lay seen nuur lolu sens la bokku lolu bu ñu ko yalla defalé da nga wara respecter bu baax li ngay def santat ci yalla bu baax bañ ko fowé xamni li la yalla defal amna ñoo xamni sey morok sey bayyi lañu wala sey yaay lañu peut être amuñu ko woon mais nak bobu la xaliss tamit gënon barkel waaw bobu la gënon ba légui de 1 million mom ba légui xam nga légui 1 million mom waaw bobu duggul ci daral bi légui mën nga ci am mëna bañ am sa xar daral bi kay ci marché bi fi nga ci sey bo duggé do gënaat ñu jox tak donc dañu gëna sant yalla dal lay wax xalé ñu gëna gor gëna bëggante gëna jappanté gëna yëneenté jamm ko créance bi ñu bayiko bayyi wërënté bi baña dégg ñu ma samba baña dégg ñu ma demba parce que ñu leen di top souvent ñu ci bari loolu la leen di topé bu bëggulat di lu dox lay jouer tay muy jouer tay wala dox bi li diw la so bis waaw donc ku ci nekk ak sa wërse waaw ku ci nekk ak li la yalla dénk ma sha Allah donc may wax rek ñun suñu musique tay ñun gënë ñu ñëw waaw lañu yalla fayé tay ba sonu ñu ma sha Allah ñun ci bëgg rek ah yalla mëngu ko defal nañu ko yalla jëm kanam ah wax dëgg yalla bu dé ci auto rafet yi waaw yalla may mëngu yalla jëm kanam bu dé kër yi wax dëgg yalla ñu ci gërëm yalla baax sa digënté président Macky Sall and mu yag avant le président ba ndaysan ni mu défé liko war ci réew mi yëpp ndax politique bolé wu len deg na nga wax ko du ben yoon du ñaar yoon li ngeen andé won muy and wax né ñepp ko mësa rafet ndax bu fi jogé ba né yéne ak dégenté
wa déggantou ñu nak buñ fi jëgé ba tay déggantou ñu vraiment xawma ci lu mu né xamul peut-être même xamna ci lan la né mais man xawma ci lu mu né wax dëgg yalla né sama nit la yalla bolé lañu di wax dëgg la avant ñu nek président de la république na and ak ay at yu bari way ko ñetti at ñetti wër mu soko nek président de la république aussi ñetti wër 3 ans 3 mois la ko way ben morceau ba bu ñu wax sénégal du ñu taxaw mais bobu dang ko enregistré avant élection yi wala dama ko enregistré nako ñetti at avant pro yu jig nako mais déggo nit ñu bari dama ñew sama papa niko mais du ñaan bëgg da fay xar mais li ma lay wax ni ay sa tuddo fall mo doon interviewer bobu émission ataya mo am wolf wolf fajri am doole lool ni invité man ak rogmalax wa ndaysan yalla ko yalla yeureum dem ba ja yalla mi jere tuul bu ni ñewé ay sa tuddo fall mais du ñaan bëgg lan mo tax ngay wax sénégal du ñu taxu makki am na ndam wa yo xara da ngay xaru melu ko ade xawuma de dalay jawla bu set en plus que ki ma andal xamna ni nit la ko xamé ni yalla mën nako jox ënd ak réew mi ci katum yalla parce que bu dé nepp lu muy soxlo ci président wa ni ci mom machallah donc kan mom nek président de la république suba jëmb ko ni man lutax may wax lool effectivement ni mako xéwon non la ko yalla defé non la way bu ngoy way 3 ans avant mi nek président bo fekk na man xamna ma ngi ciag ni biseguma mais mu ñi bisé tombé nté ak élection yi dama ko diglu yaakar ni dang ko enregistré denc ko ci wër wi wi élection yi wara amé amna bu yagg nak wa way way nak bu yagg avant mi nek président de la république vraiment aussi ni nit ku bax machallah le passage man ko ni machallah bi ni yaay malikum salam yaay malikum salam yaay sama yayi la xam na ba boko fayul legi mo defeni waw da la dem mo tax makoy fay moy borom keur gi kilifa la waw donc de passage man ki ni président de la république ci def ci li ni soxnam di ni njabotam gep vraiment and bima and ak nit wax deug yalla reccu mako am na ngor ndax am ngor wessu won ludum wutu ba passeport diplomate fay dem yobuma ñu bari mu neew lo am bokk ko ak man machallah mok soxnam lool rek sante yalla la machallah ndax nit and na nit ba pare ñu ut sama papa dafa ma daan wax ni di ngay ndaw man ko na nit nit ko ut lu mu amagul ni mu wax bu ko gëm waaw waye mom do wax deug yalla bi may and ak mom xeyna nek bu ngeen président de la république waye buñ ko nekké di wax deug yalla lu mu am bokku lako ak man machallah non ak soxnam ak jabotam ak gouvernement bi mu andone ñepp machallah wax deug yalla surtout bi ci jital nak mohammed bin abdallah jom waaw yalla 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 seral ay yaxam yalla yok leeram sama mag joju wax deug yalla bu mu nekké premier ministre fatéwuma machallah ndax mom wax deug yalla ki ni bolé wuñu affaire ministre rek premier ministre yoy bolé wuñu mom dañu bokkul dëkk ben koñ gël tapé mu yar ma daan and ak sama grand frère moko mom bëgg bi doon woté légui doon woté donc vraiment muy nit ku bax man koy jalé aduna bi yépp nak parce que xam nga ni campagne bi man mom la andono wa yalla dafa mo way ko ci wëñ lu neex mu dem ben ben campagne ben jour rek lañ dem rek mu fébar ndaysan ben ko suñu borom jëlé ndaysan ma ci jalé soxnam katti saré diko ñaanal yalla fu mu tudd yalla ko gënal fu mu joxe nit ku bax nit ku goré nit ku mëna dimbali doomu adama ta kenn du ko yëg moy mohammed bin abdallah machallah yalla ko yalla xara ci aljane kale ko yalla tax ko ci machallah xamna temps bi talib serigne touba bu bax nak machallah taa bi du may ñu teyela mais duñu mënu ñu fe ñew ba del tax tanu ci anniversaire bi nga xamne sénégalais yépp ñu koy xaar sa gane anniversaire bi ñu jaay beng inshallah jaay beng inshallah bëgg na ko def inshallah mois de décembre waaw inshallah mois de décembre dal la ñu japp gum wala janvier waaw mais dal xamna li gëna wër dal
mois de décembre. Inch'Allah, dina ko def ci katum yalla pour rendre ci wat sax hommage président Macky Sall. Inch'Allah. Dal ko ci ndukal. Waaw nur tak duk ci lu bax limu def ci sunu rew mi. Waaw. Sénégal am lo fi joxagn fi. Le président Macky Sall defar. Wallahi. Autorité. Waaw. Terre bi. BRT. BRT bi. Wallahi. Avion yi. Waaw. Logement sociaux yi. Waaw. Tol yi. Waaw. Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Yalla nako yalla defal jamm amin ci daraje yonent bi amin yalla nako yalla defal réussite 100% amin mom ak premier ministre amin premier ministre hmm ki Ousmane Sonko yalla nako yalla defal jamm momit xam nga nak Sénégal dafa nakaray waxe waaw mom kay bo waxe rek dañuy def ni leneen tax waaw xam lan motam mako ñoral waaw gaay mo ci nekké yor umbu waaw buñu ñaan yalla ëmb bi raw da ngay ñaan yalla gaal gi raw waaw bu gaal gi raw sa ëmb raw nga raw raw waaw mais bu gaal gi suuxé waaw ne suux ëmb ba suux waaw wallahi lool nak moy Sénégal moy Sénégal wallahi bu koy ñaanal yalla da koy ñaanal yalla situation yi nekk pour ñu défar rek la bëgg waaw yalla ko yalla yombal amin ci barke cheikhou khadim amin yombal ko gouvernement yépp nak amin mais nak bu ngay bëgg mom toujours ba tay ba suba ba gannaaw suba buma gisse Macky Sall buma ko gissu wa Macky rek xol bi raa Macky ci ne wa be ko gel so do nga tudde ko ah tudde nga ko donc tudde na ko non donc ñaka frère la am wa bari na ñaka mbokk la am bari na nit xam nga tour dafa fort nit boko tudde dom wa c'est parce que xol nga jikko bama doy la rek nga tudde ko wa bëgg nga sa dom melni mom sax bëgg na buma sa ñoon sama dom melni Macky tour do yalla melni mom amen ci barke cheikhou khadim ndax pat fam ne won mo fa legi parce que dañ lay gëna gis na la ilaha illallah te la walu gëna ay may ñu seigne fallu ben immin rek mo doon dañ leen dernier 15 seigne fallu bamba la ilaha illallah illallah ya rabbal fal la ilaha jibul war la ilaha ya rabbal bashar fal ki di serigne touba mbacke borom ni allah billahi sama mo len tax ma mal mi gara bu so ki mo no may mu tax ni sam tu dara yi mbacke mu di deglu lek ma te lay wi da dello ti mon cher ibrahim nafal mi talida ara mbacke bu ni so don sun waxtan do su touba sun fallu mbacke ci moy fal falé bay sun abdou karim tepp ko neex mu da di lay fal ngay falé yalla mu fal muy falé ci barke cheikhou khadim lool lay nuyo amin ñu ñaanal yalla sama yaay yalla na fi yagg tu ñu amin ak ñu nak bëpp bu la ma julit bu la ñaanal yalla yalla guddal sa fan amin te wëra sa ci